ok jërëjëf sëñ Oustaz Badiane macha allah ci leeral gu am solo gi nga leeral ci mbirum koor ci tënk rek leeral nga lan mooy koor lan mooy dëgg-dëggi woor indi nga alquran waxi yàlla waaye indi nga waxi sëñ Tuubaa koor nga xamal ni lekk na loo xam ni farata loo xam ne yàlla moo ko santaane ci ñëpp bépp jullit nga xam ni kon ëpp na sàggane koo sàggane da nga ci am ay daan wante mu nekk loo xam ni luñ war a farata la ci jaamu yàlla wax nga tamit atte yi nga xamante ni ñes ko teggil su ko defee yooyu yëpp nga ñëw nga ci ak tomb yu bari bari xam naa rek su ko defee ni nga ko waxee mooy tomb moo nekkoon tomb bu njëkk bi su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi muy laaj ak tontu yi su ko defee laaj yi nga xam ne jot na fee teew su ko defee nga tontu ci su ko defee kon mbokk yi tamit ñiy déglu xam naa ni suñ ko mënee may rek suñ Badiane ba seur heure incha allah ñu bàyyi ko fi su ko defee laaj bu ñëwoon mu tontu ci ginnaaw bu laaj yi jàllee waaw su ko defee nga des fi daal ba seur heure incha allah ñu lay doog a ñaanal laaj bi fi ñëw nga tontu ci donte daara ji tamit baaxoon di kii waaye déglu rek ñu ci baaxoo def ndax daara dañuy jàngale rek kon nag may nañ mbokk yëpp su ko ci am laaj rek mën koo laaj ginnaaw bi su ko defee kon ñu ñëw ci laaj yi ñi am mbégte baax ci waxtaan yi ci ni nga ko leeralee ba mu leer. alhamdulilah jërëjëf Serigne Massamba ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaara mbokk yëpp tey ñaan yàlla mu nangul ñu waaw mbokk mi laaj ndax ku muuruwul ak julleem dana wér gis na ñuy julli te duñu muuru ngir tontu ci loolu ban aji julli moo tax a jóg laaj bi bu dee góor la góor lislaam santut ko muy muuru ndax li ñuy muur bokkul ci awraay góor moo tàmbalee ci jumbaxam ba ci ñaari wóomam bu dee jigéen la nag jigéen lislaam dafa farataal ci moom muy muuru rawat na ba muy julli ndax bokk na ci charte yi tax julli wér suturaal awra kuy julli sa awra di feeñ bàyyi nga charte ci charte ya daan wéral julli awray góor mooy jëmbax ba ci ñaari bëti woom jigéen awra mooy yaramam yépp ba mu des rek xar kanamam ak ñaari tenqi loxoom moo tax ba mu taxawee di julli na fekk sol na lu jot loo xam ne muur na aw yaramam yépp waaye kii julli tegul dara ci boppam ab baatam di feeñ wala ay loxoom di feeñ ay tànkam di feeñ kooku daa war a baamtuwaat julleen bi gannaaw bu muuroo ci ni ko lislaam jàngale borom téere ba nee na lakin la daa kashfin li sadrin aw shaar aw tarafin tuidu fi lwaqti l muqar ibnu ashir rahimahullah nee na jigéen buy julli ab dënnam di feeñ wala ak kawaru boppam di feeñ wala ay cati tànkam ak loxoom di feeñ tuidu day baamtu julli ga fil waxtu ca waxtu wa kon dëgg-dëgg jullit bu jigéen bi war naa xam ne julli mooy li gën a màgg ci lislaam gannaaw tudd baat sedd yi di ko fonk lool ëllëg yowmal qiyaam ku yàlla taxawal da la xisaab julli lay njëkk xool bu baaxee la ca topp yëppay baax bu baaxul dara dootul baax yàlla ñu jàll musal moo tax jullit bi daal war naa sonne yëre yu jot muuraay gu jot buy julli mu suturaal boppam ba aw yaramam dara du ca feeñ lu dul xar kanamam ak ñaari tenk loxoom rek loolu mooy tax ak julleem wér kon kuy julli te du muuru noonu xëy na daa xamul waaye war nañ koo xamal war nañ koo yee xamal ko li lislaam santaane ci muuru jigéen ji day ba mu julliwut sax war a génn rek war naa génn ca mbedd ma di dajeek ay jàmbur wala mi ngi ci barab boo xam ne ay jàmbur dañ koo fekk wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna alquran la nañu sol lu jot muur lu jot muuraay bu jot boo xam ne suturaal seen bopp suturaal seen baat ba seen awra dara du ci feeñ loolu la leen lislaam santoon te loolu farata la ci ñoom bu dee góor nag waxoon nañ ko awraam mooy jëmbax ba ci ñaari ba ci woowu bu solee boog ak tubéy di ko suturaal santuñ ko muy muuru bu dee imaam nag sopp nañ ci moom rek ba muy taxaw di jiite fekk mu kaalawu teg na kaala ci boppam wala ci ay mbaggam
wallahu a'lam. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Massamba ci laaj bu am solo boobu. waaw kooku njuumte lim njëkk a def rek mooy warul woon a woor comme mi ngi ci weeru koor mi ngi tukki mu sori noonu la gënoon mooy mu bañ a woor ba bu koor gi jeexee mu fay bés boobu waaye bu ko neexee it woor kon woor na fii mu jógee yegg na ci barab muy fam jëmoon te waxtu yi bokkuñu mu wóor ko ne Sénégal gi mu jógee dog jot na fi ndax jumtukaay jokkoo yi bari na mën naa jokkoo bañ xamal ko ne dog nañ waaye foofu mu nekk moom dog jotugu fa gis nga nit fu mu mën a ne ci àdduna barab booba moo ko tënk fële nga jógee sa yoon nekkutu ci tënkatut la ci dara fii nga nekk dal jant bi ne faa nga soowagul sañoo dog waaw moo tax boo jógee woon Sénégal 4 heures wala 5 heures yegg barab fekk bët di door a setit da ngay ànd ak ñoom di woor ba jant soo buñ dogee nga door a dog loolu def naa ne lu leer la ñëpp war nañ koo xam barab bii nga nekk bu tusbaar jotee Espagne googu wala réew mu mën a doon bu tusbaar jotee da ngay ànd ak ñoom julli tusbaar seen waxtu yi ngay julli waaye waxtu wi Sénégal julli tusbaar tënkatul la sa yoon newu ci waxtu wi Sénégal di julli tàkkusaan ak timis ak gee ak subaak sa yoon nekkatu ca fii nga nekk daal bu fi jant sooyee nga dog li feeg jant soowu fi sañoo dog même bu safaan bi amoon ba nga yeggee foofa dangaa xëyee Sénégal yegg ci barab fekk ñoom jant sono dog nañ wala ña ngay dog te Sénégal gii nga bàyyee ko dog jotagul ba tey da ngay dog ànd ak ñoom ndax dog jot na foofu te foofu nga nekk ay barab boobu moom mooy li la tënk waaw moo tax nit daal fu muy dund rek fa mu jugee konteetul waaw loolu nit ñi même ci mbiri aada yeeg àdduna sax day ku jugee Sénégal dem ci am réew mu mën a doon waxtu ya ñuy añ ak ya ñuy reer ak ya ñuy ndékk ak ya ñuy xëyee ka wàcc yooyu nga ànd ñoom di ko def waaye Sénégal gii nga bàyyi ko seen dara tënkatul la bu dee waxtu yu julli kazalika bu dee woor ak wor yi it kazalika noonu rek lay demee waxtu yu dog ak waxtu yu jàpp noonu rek lay demee moo tax njuumte lu yàgg la am na sénégalais yoo xam ne fu ñu mën a ne ci àdduna bu koor jotee dañuy woote di laaj ndax Sénégal woor nañ wala Touba woor nañoo kañ la ñuy war fas yéene ànd ak ñoom loolu njuumte lu rëy la foofu nga nekk di fa dund nangami at di ànd ak ñoom ci seen waxtu yu añ seen waxtu yu xëy seen waxtu yu wàcc seen waxtu yu jant soo ak jant fekk weeru koor jot nga bëgg leen a bàyyi di ànd ak Touba bëgg a woor a ndoog ñoom wala bëgg a woor a ndoog ñoom loolu njuumte lu rëy a rëy la bu weer feeñee foofa nga bañ a woor naan da ngay xaar Sénégal yaa ngi dog ci bëccëgu weeru koor ci tey la la war a mooy fay ak kafaara wallahu a'lam. waaw alhamdulillah kii génnee azaka ba waxtu yi mu ko war a génnee jot na mu ne ci ay xat-xat ba tardé ay fan ndax dana ci am bakkaar bu dee ak càggante la mënoon naa jublu ci azaka ji génne ko ca bés booba nga xam ne wóor na ko ne tey jii war naa génne azaka ngir at mi dellu si na bu dee ak sàggante la muy xaar ay semaine ak ay fan ba weer loolu da ko war a tuub jéggalu ko yàlla boroomam bu dee nag ngànt la lislaam day nangul jullit bi ngànt bu dee ngànt loo xam ne moo ko téye woon ba mënagu ko tey jii la ko door a mën na ko def tey amu ca benn bàkkaar waaw foofu yi nag ñu leeral mbokk yi ne azaka kenn du takk aw waxtoom ci weeru tubaab yi loolu njuumte la jullit ñi dañoo am weer wu leen yàlla tànnal wax ci alquran ne inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran fi kitaabillah muy weer wi ñuy séentu ci asamaan bu feeñee ñu ne benn fan bu feeñul ñu mottali wale door a tàmbali benn fan ñaar fukk ak juróom-ñeent yu ne ñu séentu bu feeñee alhamdulillah bu feeñul alhamdulillah ñu mottali weer woowu nga xam ne ci at yi ren ji ñu ngi toll ci 1443 tàmbale ca gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett moom la jullit bi di war a takk azakaam
waaw parce que weeru tubaab yi ak atu tubaab yi ak weeru jullit ñi atu jullit yi dañoo tolloowul weeru tubaab yi daa ëppee ay fan maanaam bu at mi jeexee atum tubaab yi daa ëppee ay fan atum jullit ñi moo tax yow mi takk sa azaka ci weeru tubaab yi ak ati tubaab yi boo doxee ay at da nga rotal benn at boo xam ne waroon nga koo génnee azaka te génnewoo ko muy fan yooyu atum tubaab mi di ëppee atu jullit bi loolu faw ñu xam ko. beneen bi mbokk mi laaj ndax ku naafilawul ak kooram dana wér. waaw, naafila jotewul ak koor gi dara. woor mi ngi tàmbalee ci ba fajar di xar. kii fas yéene woor jàpp bàyyi lépp luy lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ba jant sox mu dog. kon naafila gi beneen jaamu yàlla la, jotewul ak koor gi dara. bañ a naafila yàqul koor, naafila defarul koor. naafila ak julli la gu ñuy def ci guddi koor gi muy salaatu taraweex, di julli gu am solo ndax day yokk aw yiw. borom téere ba daa waxoon ne wa yaxfadul mafruda rasal maali wan nafla ribxahu bihi yuwaali. jullit bi na wattu farata yi def ko muy capitalam di ko matal, waaye di góor-góorlu ci naafila yi ndax ñooy ab bénéfice am bu ko ci kenn man, rawat na bu ñu yeggee ci weeru màgg wi di weeru koor. kon naafila yi lu baax la, te lu ca waay man it baax na, di ko defee ca mbooloo yi it aw yiw la. ku mën a naafila ñaari rakk, ñeent, juróom benn, juróom ñett, fukk, wala fukk nga teg ci shafa ak witar comme ni ko jullit ñu bari di defee ci jàkkee yeeg jumaa yeeg barabu jullikaay yi, loolu aw yiw baree bari la. ànd ku ko deful wàññiwul sa koor, yàqul ci sa koor dara. laaj bi ci topp, ki jënd aw fas wala aw nag wala am xar wala leneen lu mu mën a jënd lu mu mën a doon, keneen ñëw jàpp ci ne ko lii maa ko moom. nañu waxtaan, bu dee xam na ka ko jaayoon nañ ànd dem ca ka ko jaayoon. bu dee luñ sàcc la xëy na moom mooy sàcc ba. ki xàmmee alalam nag mu wóor ne moo ko moom da koo war a jël. kii da koo jënd du tey nga jël sa alal. moo tax yu mel noonu bu gaaree lay jaadu rek mooy dem ci àttekat mu teewal ñëpp, yow miy jënd ak kii wax ne moom ak kala jaayoon, wala bu dee xamatoo ka nga jaayoon te loolu lu mat a wat ndiku la. kuy jënd lu rëy lu am solo lu cher da ko war a jënd ci anam gu leer, mu am ay facture wala mu xam bu baax a baax kii ko jaay mooy kan, ëllëg jafe-jafe bu gaar mu mën a dellu si ci moom. buñ demoon ci àttekat nag, te àttekat di àtte ci lislaam, kii moom yëfam am na ay seede yuy saxal ne moo ko moom, dañ koy jox yëfam. yow mi jëndoon nag léegi sa diggante kala jaayoon la, kooka moo lay delloo la nga ko jënde woon. kooka bu dee da koo jëndoon moom it mu toppi ka ko jaayoon rek. bu dee moom moo doon sàcc bi nag nañ ko jàpp teg ko li ñuy tegat sàcc. wallahu a'lam. alhamdulillah, koo xam ne day liggéey waxtu julli tisbaar di ko fekk ca liggéey ba tàkkusaan lay wàcc, ndax mën na di boole tisbaar ak tàkkusaan wala déet? tontu li mooy déedéet. ngant yi tax jullit bi yéexee julli te du ca am bàkkaar, ngant yi tax ñu may ko mu boole ñaari julli tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee, ab liggéey bokku ci. kon liggéey beeg lu mu mën a doon, bu tisbaar jotee na julli, bu tàkkusaan jotee mu julli, bu timis jotee mu julli, bu gee jotee mu julli, bu fajar jotee mu julli. nit ak contrat bu mu mën a signé ak liggéey ba nu mu mën a demee, léeg-léeg mu soxla woo boppam. mën naa soxla boppam dem ca wanag wa paase fa waxtu woo xam ne mooy gën a yàgg foofu waxtu julli. léeg-léeg dana soxla woo boppam ngir daa xiif war a lekk, war a naan, wala mu war a noppalu. yooyu ni mu koy programmer ci liggéey bu mu mën a doon, bu yooyu jotee mu def ko, na ca boole waxtuy julli. julli yàggul, julli yi ci gën a bari mooy ñeenti rakk yi, tam nit mën na ko def ci ñeent wala juróomi minute. kon daal jullit bi yëg ne jullit la rek, fu ko julli fekk ak liggéey ba nu mu mën a dem, mu xam ne yàlla boromam moo ko soxla, waxtu borom bi moo teew, mu bàyyi leen jàpp yëpp julli waxtu yàlla te continuer ab liggéeyam. loolu mooy barkeel liggéey ba, loolu mooy tax mu doon dëgg-dëgg jullit.
waaye di faat ay julli ngir damay liggéey rawat na liggéey bi ci nga fas yéene jeexal sa dund fas yéene di faat waxtu ya jamono ju nekk loolu musiba la lu mat a wat ndiku la lislaam a ngi bàyyi xel kii julli fekk ci yenn ngànt yi ba bu mënta bu dee fam nekk mënu faa taxaw di julli day dund waxtu bu ko fekkoon ci anam goo xam ne mënta taxaw julli sax day wala mu wér bi woon tële ba mënta taxaw julli bu mënee toog julli day toog bu ko mënul tëdd la mën day tëdd julli ndax julli dafa doon lu màgg kenn du ko bàyyi kenn du ko yeexee walis ay waxtu laaj bi ci topp baalu xaq ci ay message ak yu ni mel waaw baalu ante xaq day lu baax la ndax jullit ñi nit ñi bi sifatin amma li ñuy tooñante bëri na lool li ñuy amelante ay xaq léeg-léeg sax xaq yi duñ ko yëg ay dëkkandoo ñuy dajee ci aw yoonu tukki ñu bokk barabu liggéeyukaay ay mbokk léeg-léeg ñu lorante amelante xaq yu ñu yëgul léeg-léeg ñu amelante xaq yoo xam ne yëg nañ ko ñoo ko tey ña ngay jëwante ña ngay fexelante ña ngay yàqlante ña ngay defante lu ne moo tax di baalu xaq ndax xaq lu diis la xam nga bàkkaar bi nga mooy muy sa diggante yàlla tooñoo kenn boobu moo gën a woyof ak lu mu mën a doon yàlla ku baax la boo ko jéggaloo mu jéggal la waaye xaq joo yóbbaale yowmal xiyaam yóbbaale nga musiba ndax foofa jéggaluwante jéggal naa la amu fa kon di baalu xaq say mbokki jullit say dëkkandoo say xamaale loolu lu baax la ci jamono ju nekk moo tax di ko def ci jamonoy feet yi lu baax la ànd ak léeg-léeg nit tooñ goo xam ne moom wóor na ko ne lii mu ko def lu jéggi dayo la di profité yu ni mel bëgg koo dugalaale ci biir baal naa la yoo xam ne aada rek la moo xam dañoo jàkkaarloo wala dañoo woote ci téléphone wala dañoo bindante loolu mën naa fànq yu bare bari ci xàq yu woyof yi nga xam ne nit ñaa ngi koy tooñante te yëguñ ko waaye xàq taye fi nag yenn tooñ yi boo ko tooñee nit dem jéggalu ko jéggalu gu wér mu jéggal la jéggal gu wér waaye boo ne baal ma xàq te wóor na ne li nga koy baaloo bu xamoon ne yow la du la baal du demee nii loolu nax sa bopp la gën a jege kon alhamdulilah loolu moo doon laaj bu mujj bi ñu taxaw foofu di ñaan suñu borom mu dolli ñu jàmm ak tawfiq waaye di fàttaliwaat ne weer wi ñu nekk mbokk yi weer la wu màgg weeru ñaan la weeru nangu ñaan la rawat na jullit bi ba mu waree ba waxtu dog jot na ma ngay dog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foofu bu ñaanee yàlla da koy wuyu kon soxla yi nañ koy diis yàlla di ko gaaral yàlla ci waxtu yu dog yi ci waxtu yu xëdd yi waxtu yu jàpp ci gannaaw julli yi julli farata yi gannaaw naafile yi gannaaw jàng alquran gannaaw jëf yu baax yi nañuy dellu ci yàlla di ko tàllal loxo yi di ko ñaan soxla yi di ko muslu ci yépp yu ñuy ragal wallahu a'lam laaj bi ci topp ndax nit sañ naa takk soxna su nijaayam bàyyi nijaayam moo amoon soxna fase ko wala mu faatu bàyyi fi soxna si jàpp idda bañ ko faseeg bi nijaayam faatoo jàpp na idda ba iddaam jeex ah kay bu ko neexee takk ko ci lislaam dara nekkut ci xëy na aada ak ni ko nit ñi di gisee moo ko dul nangu waaye lislaam moom daganal na loolu benn bàkkaar nekkut ci wala laaj bi ndax ku dul ab jullit mën naa jël alalam def ko ci jumaa ji ñuy tabax wala déet tontu li mooy képp kuy tabax jumaa góorgóorlul ba la nga cay def doon lu lew nag mooy loo xam ne yaa ko ñaq wala loo xam ne da nga koo donn ci koo war a donn wala dañ la ko may ki la may jullit la wala du jullit li fekk may na la lu moom képp ku la may alal joo xam ne moo ko moom alal jooju dagal na ci yow moo tax ki la jox doonte du jullit loolu mu jox la lu la leew la yow def ko ci jàkk ji dara nekkul ci li lislaam dul nangu kay mooy ku jël alali jàmbur jox la ne la defal ci jàkk ji defal ci jumaa ji kooku bu dee jullit laa bu dul jullite yem loolu alal ju xaraam la joo xam ne ndigalal lislaam ci alal jooju mooy nañ fexe mu dellu ca yow ay borom waaye bu ko kenn tabaxee jàkk bu ko kenn lekk bu ko kenn def ci leneen kon daal jumaa ji ñuy tabax ku dul jullit ñëw ne nangam ji moom moo ko def ci jumaa ji loolu ak may la
da koo may ñii tabax jumaa ji sañ nañ ko dee def dara nekkut ci walla àdduna bi yëpp bokk worandoo ci benn bés koor gi jeex ñu bokk wori julli korite ci benn bés ndax loolu mën naa nekk wallaahu a'lam yàlla rekk xam waaye daal maa ngi jàpp ne moom bu mënee nekk it mësta nekk ndax lislaam lim digle mooy coow li bari na lool waaye lislaam lim digle mooy fu ab jullit nekk ci kaw suuf bu weer waree feeñ séentul boo gisee tàmbalil compter benn fan bu dee weeru koor la nga commencé woor bu dee wori nga wori boo séentoo gisoo mottalil fanweer waxuñ mukk nag ne nag ku nekk gis ak ñaari bëtam am na ñoo xam ne seeni bët neexul ñi dañoo silma sax duñ gis dara ñenn ñi yitte woowuñ duñ séentu waaye fu fi ab jullit nekk gisal nañ la weer am na ñaari jullit yu maandu yu dëggu yu ragal yàlla yu gis weer wala mbooloo mu baree bari moo xam ne mënuñoo complot di wax lu dul dëgg gis nañ weer gox booba weer feeñ na fa dañoo war a woor bu dee weeru koor la bu dee weeru koor yi dañoo war a wori beneen gox bu ñu sori bokkuñu sax ay waxtu ñoom it dañuy séentu buñ gisee woor buñ gisee wori seenu gis ñoom tënkut ñu sunu gis tënkut leen ndax yàlla dogal àdduna yaatu na gox yi sorewant nañ waxtu yi rawant nañ waxtu wa màkk di julli timis mën naa am yow yaa ngi julli tàkkusaan wala julleegoo tàkkusaan moo tax ñii wax naan bu weer feeñee fenn ci àdduna ñëpp dañoo war a woor loolu njumti lu rëy la nañ ca boole fu julli jotee ci àdduna na ñëpp julli wala bu dog jotee fenn ci àdduna na ñëpp dog da nga gis kon ku dog tisbaar wala une heure loolu ay caaxaan rek la moo tax lii wér daal ibnu abbas radiallahu anhuma kenn la ci saxaaba yonent bi doon ka ëppoon xam-xam wala bokk ci ñu ëppoon xam-xam ci saxaaba yonent bi xibrul umma mooy fóoree xeet bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ñaanaloon yàlla may ko fatxu ci xam-xam yi bés dafa am ku jugee Shaam booba moom mi ngi Madina nit jugee Shaam ne ko ñoom day gis nañ weer bés sàngam muy bés boo xam ne wuuti nag waa Madina ñoom bés buñ gis mu ne ko waaw loolu la ñoom gis nañ weer ba ca buur ba Muawiya ñëpp gis nañ weer waa mu Ibnu Abbas ne ko waaw loola seenu gis la ñoom nun bés sàngam lañ gisoon weer loola seenu gis la ñoom nun lii mooy suñu gis teg ci ne ko lii la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon moo tax boo demee Màkk Arabie Saoudite ñoom day seeni borom xam-xam lañ santaane mooy fu fi jullit ne ci àdduna rek nañuy séntu weer buñ gisee di wor buñ gisee di wari te bañ a dépendre ci ñeneen loolu it nag du tee ñu xam ne bu dee réew mu mel ni Sénégal réew yi ñu dendal nii sësoog ñoom ñoo bokk benn gox daanaka bokk ay waxtu ay minutes yu néew la ñuy rawante ay Gambie ki Mali ki Mauritanie nga xam ne da nga nekk Sénégal sax dëkk boo xam ne Mauritanie lay gën a jege foofu capitale Sénégal bi wala Gambie la gën a jege wala Guinée la gën a jege benn gox bi la fu fi weer feeñee dañoo war a woor bu fi weer feeñee dañoo war a wori amma jullit ñëpp war a tënku ci benn weer wi loolu ñu koy wax it dëgg-dëgg ñi ngi wax loo xam ne amul sukkandiku waaye amul firnde amul dalil bu dëgër ci sharia islamiya ndax lu mën a nekk la yàllaa xam waaye man yàgg na maa wax ne loolu maa ngi jàpp ne mësta nekk amul benn at keroog ba yàlla fartaalee koor ak tey bu la nit mën a dogul ne at mii jullit ñëpp ñoo maase woor ci benn fan wala ñoo maase wori ci benn fan yonent bi ba muy dund Madina gam nekkoon ñoom dañ daan séntu weer buñ gisee di wor buñ gisee di wori jullit yi nekkoon ci yeneen barab yu sori mësul leen a yónnee xabaaru weer feeñ na wala muy jëli ci ñoom xabaaru weer feeñ na da leen a bàyyi rek ñoom it kenn ku nekk séntu boppam booba nag àdduna gënoon naa tëju jumtukaay jokkoo yi jàppandiwul dem ak dikk yi jàppandiwul nga xam ne nit mën naa nekk ci dëkk bi ñaar fukki at nga nekk ci beneen dëkk boo xam ne seen diggante mënul sax téeméeri kilomètre doo xam mukk moom kañ lay tàmbalee woor wala kañ lay waree ku nekk daal yaa ngi góorgóorlu di séntu rek wallahu waaw sëriñ Massamba yaa ngi tudd ca njëlbeenu waxtaan wi kër azaka yi lu baax la jullit ñëpp xam ko rawat na taalibe yi
ndax Sénégal li fi xew mooy bu dee julli alhamdulillah koñ boo fi dem dëkk boo fi dem rek jàkk jàgga bu noddu jotee nga dégg noddu bu liqaam jotee nga dégg liqaam ñu taxawal julli jullit ñi di ànd di julli waxuma nag kii sàggan toog këram bañ a julli ji te amul benn ngànt waaye jullit ñi góorgóoru daal bu waxtu wi jotee ñi ngi ànd di julli koor ñi ngi ànd di woor benn weer wi la donte léeg-léeg ñu wute ci kañ la tàmbalee kañ lay jeex waaye ñëppay ànd di woor xaj bu jotee ñëppay ànd dugg ci avion yi dem xaj yi àndaat ñibbisi waaw azaka nag lu tax moom bu jotee kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp kenn du ci ànd ak kenn looloo tax la taxoon lislaam farataal azaka résultat yi ba léegi mënuñ koo gis ba léegi rek jullit ñu bare yu góorgóoru di génne azaka ca nañ ko bëggee moo tax azaka la mu waroon a liggéey la mu waroon a defar ba léegi defagu ko faw jullit ñi ànd di defandoo comme ni ñu àndee ci yeneen ponk yépp moo taxoon sëriñ Muntaxa joxe woon ndigal taxawal loolu ñu tuddee kër azaka yi dénk ko ay kilifa ay borom xam-xam ñu di ci liggéey boobu ba léegi démb rek amoon nañ ci jotaay bu am solo ngir lan képp kuy génnee azaka bu ko soobee mu jaare fa azakaam azaka jooju mën a dajee doon lim bu am solo ñañ koy jox ñu jox leen lu am solo mu mën leen a jariñ bu doon ay ndaw yuy liggéey ñàkk capital bu ñu liggéeyee sax ñu mën a am lu am solo loo xam ne bu leen yàlla dimbalee balaa déwén ñaari at ñu mën di génnee azaka ñoom it loolu moo gën foofu kenn ku nekk rek di génnee azaka di ko joxe kenn ku nekk di nga ñañ koy jox di ca mos tuut soo xam ne mën naa am di leen fattal buntu yu am solo lool ànd ak loolu baax na ndax jullit bu ne di góorgóorlu xam ne lii farat la ci sa alal nga joxe ko ngir yàlla loolu baax na waaye booloo mi ànd di def daal rawat na gannaaw bi ci sëriñ bi joxee ndigal loolu ñoom ñëpp xam nañ ne mooy li gën wallahu